asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci saxbaan mi weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtte kon tey ci ajjuma ja rafetul ñaanu bis bi yow sama borom yàlla na nga ma def may taxawal julli ak sama njaboot yow sunu borom yàlla na nga nangu sama ñaan rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'aa'i rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'aa'i xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ci aajooy mbokkam yàlla sunu borom dina nekk ci aajoom xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajati rawaahu muslim waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h59 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h42 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñaar takkusaan 16h42 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar timis 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent gee 20h30 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent di so 19h15 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin